tey moom kontaan naa moom tey moom bokk na ci invitation yi ma gën a kontaan ah sama père ñëw naka la. naka la waar. yaa ngi cool. nice. xalaatoon naa nga dem ba dernière minute nag ne ma booy est-ce que duñu def affaire bi suba wala ginnaaw suba. waaw wax nga dëgg dama gaaw a renvoyer affaire. waaw xam naa loolu mais yaa ngi si jàmm. nice naka affaire. sant yàlla bu baax a baax. yaa ngi cool. maa ngi cool ndax daal. jaajëf ma léegi sa yére bi dafa rose am. waaw oui waaw mais que daa ñëw ko def wala couleur bi moo la kii. dafa rose ko. yooyu hip hop yàgg la hip hop bu bees bi pare nañ ci affaire yi. pare nañ ci yooyu. Maram. ana Maram. waaw. foo ne. ah Maram père egsi na. ah kuy père. waaw. noo def. dafa doon relax xanaa. ba jàng ngay armation. maanaam. am nga gan bu mën a xeex te moom foofu. la ilaha illallah. léegi bàyyi na yooyu léegi mag la. lu mu simol rek mën na koo rax. man nii samay jam laa toogaale fii de. waaw xam nga booy géejewaay mais dafa mel ni moom grand géejewaay la. waaw du bàyyi dara bu sedd moo tax ba sama mbaari laay daal rek toog. Malal naka mu. nice boy. baa lay chargé la màggal. cool. daw dundee koor gi. waaw ñu ngi sellal ñu ngi wor. ñu ngi ci def li yàlla santaane. parce que macha allah. waaw yow sa diggante yàlla la la. dama ko gëm wóolu ko. waaw mu ko wóolu. ba pare gëm ko. ah dama ko gëm dama wóolu ko. soo ko wóolu. waaw très bien. yaa ngi julli woor di mu santaane yëpp yaa ngi ci. li mu santaane yëpp loolu leer maa ngi julli bi maa ngi jéem a dox ay jéego ci sama diggante ak moom pour mu gën a nice. macha allah. en fait jotaay bi waxtaan bi luy solo si damay bëgg nit ñi gën a xam kan mooy dëgg-dëgg Malal. la plupart bu ñu lay gis ci scène dañ lay gis ci show wala ci ay débat à chaque fois boo intervenir ci waxtaan dañuy gis ni da ngay génne ay xam-xam am solo lu jaam ñi mën a jëriñoo mais tey dama bëgg am ñu waxtaan lu làqatu ci ginnaaw loolu man en personne damay gis ni ak fi nga agsi nii yëpp li nga traversé li nga liggéey ci Sénégal pour ne pas dire hip hop wala musique sa relation ak disons les gens du quartier damay gis ni la plupart nit ñi bu ñu eggee fenn fi dañuy préférer di gën a fréquenter disons les célébrités wala les hommes politiques mais yow ba tey si lépp lu munti nekk da ngay ñëwaat géejawaay da ngay fréquenter dawalkatu sareet yi da ngay fréquenter ñi nga xam te ne ñooy nekk ci tali bi di jaay ban lan moo tax loolu d'une manière générale. Tu as parfaitement raison. bëriwul ñu ñëwaat ci affaire boobu man musuma am par exemple xarit bu bees. dama yàlla gëm ni dama war a continuer di nekk dëggantaan. nekk dëggantaan mooy garder cette proximité. par exemple am naa chauffeur. mais bëgguma mu may jël si sama kër di ma yóbbu Géejawaay je préfère su ma génnee sama gaal yi dox ba buntu foire jël taxi. dëgg la dem Géejawaay. dëgg la donc. dëgg la relation boobu contact boobu. pour man c'est important parce que moo may inspiré moo may fàttali sama bopp terewul nag xam naa je connais le luxe. xam naa ko quoi. et je ne condamne personne qui est dans ça. Mais je veux rester moi-même pour man su ma gisatul Raoul à côté de moi ou bien si Raoul si je romps le contact ak nit ku mel ni Laat dawalkatu saret si je romps le contact avec Raoul pour man je perds quelque chose d'essentiel. li may metti jamono ji nii mooy xam naa ni su may doom ñu ngi màgg mais fibre sociale boobu duñ ko am te loolu la Sénégal nekk di perte. dëgg la c'est-à-dire chacun pour soi Dieu pour tous. est-ce que xam nga on vit dans des appartements. booy xam nga amul laay fu koñ amul petit camp amul dóor laake tooj amul saamori ba amul kamb day amul yooyu yëpp quoi donc en fait il y a quelque chose qu'on est en train de perdre. ñun on n'a pas su adapter les mutations ni àdduna di dox ak li nga xamante ne tey
mooy suñu histoire ak suñu réalité sociale xëy na sax ñu ngi defar boo demee ci suuf pont wu Yoff bi c'est vrai am na aire de jeu nit ñi ñu ngi ciy kii mais en fait nekkul suñu fondement social c'est-à-dire quelque part on a raté naka la ñuy xëccee li nga xamante ne moo doon ñun moo doon suñu dëggi dund naka lañ koy yoree mu ñuy gunge ñuy ànd ak jamono pour ñu continuer di garder suñu identité mais malheureusement on est en train de perdre moo tax artistes yi am si war a continuer surtout les artistes du hip hop war a continuer di sukkandiku ci li nga xamante ne mooy fondé live yi ci koñ bi pour di ko wax ça c'est super important soo arrêté hip hop bi te instant bi kay gisatul na ci hip hop bi nan la ko artiste yi xamee te léegi da kii kay la gën a la dégg nga temps may yëngal sound bi léegi de mais hip hop du sound kese non mais da nga ko war a disons ci portable bi booy di ko déglu hip hop du dund kese li may waxtaan ni hip hop laay wax instant. mais boo ko defoon son te léegi son too yaa ngi ci plateau. non mais ba léegi yaa ngi son. dañuy gën a génne son. taxi man xam nga ci douze bi xaw ma lan. waaw la ñu dégg. léegi plateau politique yi dafa mel politique la gën a mën a gérer léegi. hip hop bi daw na politique la gën a ne léegi politique bi la gën a ne de. mais hip hop politique la hip hop. lépp la hip hop àdduna la. hip hop àdduna la donc dafa am ñuy wax am ñuy bind am ñuy rap am ñu koy fecc. léegi nee yaa ngi fan nii. léegi foo nekk waa. mi ngi tey ci nekk fépp boobu balaa mu fay. non nekkuma fépp. ah non c'est-à-dire quand on dit nekk fépp entre guillemets. genre ci fépp fu hip hop en place yaa ngi fa. waaw yaa ngi sound ba léegi. waaw yaa ngi représenté hip hop ci yeneen jotaay. yes yaa ngi def yaa ngi revendiquer ay des trucs yoo xamante ni social loo xam ne hip hop nangu na ko. yes lan moo def force boobu parce que bëri woon na ñoo bokkaloon génération et tey peut-être déggatuñu leen ci non seulement ci musique mais déggatuñu leen ñuy défendre ay causes gisatuñu leen aussi ñu contribuer ci hip hop Sénégal wala d'une manière générale tey yow lan moo def force boobu maanaam depuis kii Foumaat ba léegi. à chaque fois da ngay gis muy am benn suite logique. sëriñu murid bi xalif général bi sëñ Muntaxa. yàlla na fi yàgg daf ne nañ ci ne wala ne leen ci muy gën a baax muy gën a neex parce que dama ci ne. j'ai jamais fait autre chose hip hop rek laa mës a def. leneen lu mu mën leneen lu nit foog ne maa ngi koy def boobu fekk na ci hip hop laa sukkandiku pour def loolu même politique su ma koy def parce que damay waxe ci sama tolluwaayu hip hopeur c'est-à-dire ni may waxee politique mënul bokk ak ki nga xamante ne ñu ngi ko tàggatee ci parti politique yi. man tàggatuñu ma ci parti politique ci hip hop laay root pour wax ci politique. ci hip hop laay root pour sax gën a mun a comprendre sama diine ci hip hop laay root pour sama diggante ak doomu aadama yi nan laa ko war a doxee. est-ce que loolu da nga ko préparé depuis le début. wala da nga dem ba. mais boo ci newee da ngay comprendre boo ci newee te dañoo ci. da ngay comprendre. tey est-ce que Malal fu Malal bi nga xamante ni genre. am na fi mu jógee am succès def carrière bu macha allah ba def ay nit yoo xamante ni tey man mun naa ne ci laa bokk est-ce que ci sa carrière boobu parce que peut-être am na tey artistes yoo xam ne ñi ngi bëgg suba mel ni yow mais est-ce que mës nga traverser ay difficultés ci sa carrière. il y a eu une période où ñagas takk jabar. sauf tubaab. avant 2012. ok Kuruma moo ko njëkk a takk jabaru tubaab dem Nantes. Kuruma. ala takk jabar. aussi dem Sablé-sur-Sarthe. bon ñagas mu ngi fi on continue à se voir dem na kër jabaram Kuruma takk na jabar dem na. donc yëfu xale. dafay commencer yëfu
yëfu groupe dafay commencer jeex parce que ku ci nekk da nga am une nouvelle responsabilité. Nouvelle responsabilité boobu nag dafa affecté groupe bi boobu jamono boobu wéet na. Niagas était retourné à Saint-Louis, il venait de temps en temps, j'étais là avec Fakhman, on faisait quelques petits trucs, etc., etc. Il y a eu dund naa ci période boobu ay situation yu compliquées. Mais il y avait toujours Raoul à côté de moi. À chaque fois Raoul était là. C'est pourquoi c'est déterminant. Raoul bi nga doon wax ci début bi. Oui, Raoul il était toujours là parce que objectif Raoul bu yeewoo li mu njëkk a def c'est de venir à la maison toog pour nekk ak man ànd ak man parce que moment boobu les gens sont partis et c'était normal parce que ku ci nekk aussi am na foo leen toll da ngeen di ku ci nekk da ngay wuti dara pour sa bopp. Parce que aussi fii musique bi fayul et que nous on n'a pas eu le temps de nous structurer comme il le faut. Pour def vraie économie. Pourtant amoon nañ toutes les possibilités. Mais affaire de guerrier quoi, affaire de xam nga je m'en fous, xam nga tox bon naan wine gel yi di ñëw aller retour et cetera ngeen di dund seen affaire boy quoi. Après il y a pas d'épargne, il y a pas de projet dans l'avenir xam nga et cetera. On était très roots dans notre manière de faire ak relation bi ñu am ak xaalis mooy bu ñëwee nañ ko taal. day ñëw. Oui day ñëwaat quoi. Suñu studio bu defee amoon nañu studio avec le meilleur beatmaker Diggy, tout le monde venait enregistrer. On pouvait avoir 300 000 si jour bi ci wàllu enregistrement ñuy dóor mu daal. Et ça xam amul et puis rien n'attendait parce que nit ñi aussi ils venaient nous solliciter. Oui, dama am problème ordonnance, dama am lii, dama am là, etc. On a toujours aussi été là pour accompagner les gens. Bon, mais foofu c'est très important. Ci période boobu. diggante 2009-2010. ci la benn waay bu tudd Sarenzo. di ñëw pour ñu créer Guédiawaye hip hop. Les Paco ñu waxtaan sos Guédiawaye hip hop. waaw 2011 ñu bokk forum social mondial et cetera nekk ci xeex bi affaire toujours pour sukkandiku ci hip hop pour yee doomu aadama yi par rapport à certaines forfaitures yi nga xamante ne suñu njiit yi ñu ngi koy def ñu arrivé en 2012 Y'en a marre judd. Y'en a marre nag du ko bañ a tudd. c'est-à-dire. loolu du ko bañ a tudd. loolu noonu ñaari affaire yooyu daf ma delloowaat ci sama liggéey. c'est-à-dire ci période sombre boobu ñaari affaire yooyu ñooy lumière bi. mooy Guédiawaye hip hop ak Y'en a marre. parce que Guédiawaye hip hop mooy jiitu Y'en a marre. c'était en 2010. yow fekke nga di tabax di yenu ay briques yenu nga ci ba sonn et cetera et cetera ñu egg si 2011 janvier 2011 effectivement Y'en a marre judd mu nekk loo xamante ne daf ñu gën a relier waat ak suñuy communauté ak Sénégal mais toujours sukkandiku ci hip hop foofu nag effectivement ay contact ak ay possibilités daf fay juddu xeex bi permettre ñu suñu baat gën a yëkkatiku. léegi nag booy liggéey il faut savoir traduire certaines occasions en opportunités. maanaam Y'en a marre permettre na ma gën a xam man maay kan ak lan laa war a taxawal. ok tey ci Y'en a marre avant Y'en a marre. Y'en a marre ñoom dañoo gën a yëngal. Y'en a marre gëj nañoo yëngal gëj nañoo masque gëj nañoo sol ay t-shirt noir xaw ma lan la. est-ce que nekk xaw ma dafa am lu nekk suuf xaw ma lan la nag. non yëngal. non yow man xanaa tegoo ko fi lii. Y'en a marre dañoo gën a yëngal bu fekkee nag dañuy liggéey. puissance bi nañ ko wax. voilà dañoo gën a yëngal. Malal laa invité ak maa ngi laa invité ma Y'en a marre. waaw kon damay laajte rek dama xam ni kat moom mooy toog ca kanam. da ngay tontu wala. non en fait. Y'en a marre bu yëngalul am na ñeneen ñuy yëngal. le plus important mooy li ma gën a intéressé le plus important mooy na yëngu dimbali. man li ma gën a intéressé ci waxtaan bi moo ñu xam dëgg-dëgg nit ki quoi tey avant hip hop avant Y'en a marre yaa ngi wax ni amoon na benn période bu sombre
mais ba léegi. oui période bu sombre mais de manière très légère. parce que effectivement tu sens que. artistiquement li doonoon 2003 2004 2005 2006 2007. ok je comprends. nekkatu fii. dëgg la. parce que da ngay succès loolu la tu connais des moments. yuy jóg ak ay moments yuy wàcc. loolu nekkatu fi te loolu moo la doon dundal. loolu moo la doon may baat et cetera et cetera maintenant. il faut que nga xam. naka ngay continuer sa liggéey. parce que sinon après. bu la tiitaange bu la àdduna jiitalee da nga naan xaaral ma daw yaay ginaar. dëgg xaaral ma ubbi ji boutique. dëgg su boobaa tu te déconnectes. de yow li nga doon c'est-à-dire da ngay génn. da ngay dootoo nekkati li nga nekkoon. et moi j'ai toujours voulu rester avec le hip-hop. donc Guédiawaye hip-hop juddu. et c'était une belle vision de ça. mu ne dama bëgguñ tabax affaire bi pour naatal ëllëg may ndaw ñi opportunité. te loolu moom mooy li ma gën a neex ci li may def ci àdduna. c'est-à-dire travailler pour donner des opportunités. tout à fait. partager sama xam-xam. partager sama gis-gis. mais également jàngale. parce que tant que yaa ngi jàng ci li bees lii ñëw te ndaw ñi dafay tax nga mën a dund. c'est-à-dire aujourd'hui su may dund ci hip hop tey c'est parce que en fait am na lu ma nga na wada jantan ada seen bismillah waxtaan nañu waxtaan bi kii bu yaatu sax ñëpp inscrit dañuy doog bokk yàlla ma bokk ci sànni xeex bay xeexu maral waaw ak bokk ci produit bi ma def nii gaspillage bi maa ngi jéego xel la ñi ma dem xel naa du ma xaar parce que yaa naa ma okkuma ko sam okkuma ko sam kay ok ma la wax ne comme fi nga nekkoon noonu ci période boobu genre J-pop yaa naa ma bokk na ci lu tax lu la gën a rapproché waat ak sa public ak sa askan mais est-ce que tey man li ma bëgg a xam est-ce que Malal fu Malal mos na am benn période boo xam ne am nga soxla mënoo ko faj. non bëriwul parce que j'ai toujours eu des amis qui sont bien yoo xamante ne su ma nekkee su taree dañ may dimbali mam Idi par exemple Idi sa manager c'est quelqu'un qui m'a beaucoup aidé ci àdduna il m'a beaucoup soutenu te presque période yooyu juste période yooyu ou juste après la ko xam c'est quelqu'un qui m'a toujours soutenu li gën a fës ci li ma si nettali mooy bi ñuy enregistré en 2017 suñu album Ousseynou ak Assane il a pris en charge ñaari idée la benn idée bi moo ma hébergé parce que ñoo nekkandoo woon université di xoslu mu nekk naa si di jàng après finalement il a ouvert une entreprise il a payé tout notre hébergement tous nos enregistrements idée bi li ñuy nekk Paris pendant cette période là 1 mois il nous a pris en charge également sur le plan ci li ñuy dundee ci yére yu ñu war a sol fu ñu war a dem et cetera. très bien très bien c'est-à-dire loolu day permettre pour nit ñi xam ne yombul que tey Malal bu ñuy gis Ngaaka Blindé bu ñuy gis beneen artiste bu ñuy gis ku nekk am nga ay jaar-jaar yoo xamante ni tollu nga ci ay période soxla nga nit ñëw genre pour courir de l'aide et c'est très important. mais loolu àdduna la. c'est-à-dire every day ak loo mënti am ak koo mënti doon am na looy soxla. te keneen moo la ko war a dëgg la muy ci xam-xam. wala muy ci alal. très bien tey bon ñu ngi waaj a dem ak rappeurs yi morom rappeurs yi tamit. waaye war nga ko ci mën a laaj xam nga yàlla def nañu weeru koor yàlla ne day tënk seetaan yi waaye bii seetaan nag dañ koo fàtte takk. loolu yaa ngi xam ne seetaan nag der bi yàq ñu toll ci Sénégal. kii diggante moo war a mën a guerre dégg naa mu rappeurs yi. jubóo ay ñoom nit dof ak Gaston. dégg naa ko jubóo yàlla. Malal mii toog. diggante mag yab rappeurs yi dafa war a rafet parce que nit ki yéen a bokk li ñuy def. ay waay dégg naa xulóom naa Gaston. booy imaam yi sax dañuy xeex.
maam yi yàgg nañ fi xeex suukaru koor ndax suukaru tu nga ñëwee tey Fula bu nekkoon artiste rappeur politicien entre guillemets looy doon kii man première dame mënuma woon génn fi ma nekk nii parce que bi ñu nekk primaire école 19 ñoom mooy mun a jóg ñoom tutu ñoom war a sëy bu ñuy ooyoo classe non malal tulo le berger malal tulo le berger malal tulo le berger donc j'étais très lié à j'ai toujours eu un lien avec la lu ñu wax le berger malal lii loolu dama na góor buy wax lii dafa reetaan nga quoi wala waaw cam léegi léegi ay léegi ñu dem si 3 minutes de jeu ñu may signaler temps bi ngi def ba bu fekkee doyalu ma ak yow waxtaan bi dina ci jàng te ba pare day am solo pour ñi nga xamante ne ñoo ñuy suivre am ci tamit ay leçons yu ci jàng pour seen avenir wala pour ñu bëgg a mel ni yow wala ñu bëgg a mel ni man peut-être am na ay politiciens yoo xamante ne aussi bëgg nañ tey kan ngay jàppale ñu toll nii non personne ah ouais personne très bien waaw personne ok parce que il faut suñu wareef ñun leader d'opinion yi mooy aider askan wi pour ñu gën a comprendre gën a gis ba pare bàyyi leen ak seen liberté. très important. loolu c'est super important. 3 minutes de jeu yi la ñuy tëjee ci première minute bi dama lay laaj ba xam mës nga am loolu dund wala nga fekke ko wala nit dund ko nettali la ko bi mu accès ci yow mu heurter sa sensibilité dawloo sa yaram wala nga jooy ba tey histoire boobu wala problème boobu mënoo ko fàtte lan la. 2014 mu dem jël jël chambre 14. daje fa ak benn boy non 2012 2012. daje fa ak ku tudd Assane Diop. Y'en a marre taxoon ñu arrêté leen. man problème mu Gaston taxoon ñu téye ma fekk leen si biir ñoom ñu téye leen pour affaire wu Y'en a marre correctionnel. Assane bu ñu tàddaan guddi ba yeewu suba day laal say baaraam da boo tàllalee sa loxo mën na la wax dara. ci li war a am. Assane ne moom yow boo demee sa àtte dafay yomb. sa taxaw boo taxawee da ngay ñibbi ma taxaw ñibbi. Assane ma continuer di leen seeti ñoom ak ñoom Xaadim Lo samay gaañ lañ. di topp dossier bi aussi pour ñu génn si. Assane bi mu génne mais moom yaayam moom bi mu nekkee si biir yaayam dafa décédé. décès meeram si biir la ko fekk lu metti la pour jël dafa metti. léegi bi mu demee bi Assane génnee ba takk jabar parce que ñoom def nañ fa ay 2 ans. bi mu génnee ba takk jabar bi mu amee taawam man la ko tuddee. ba tey ci deuxième question bi loo xamante ni aussi ba tey yaa ko dund mu nekk situation bu compliquée boo dem ba amatoo ci yaakaar looy xaar wala situation boo bëgg a génn ba dem xalaatoo génn ci suñu borom ñëw ba jour boobu bokk na ci jour yi nga xam ne nee nga neexul ba neexul mais yàlla lu am la. lii nag li ma lay wax nii su ma koy wax damay jël Alioune Sané bu Y'en a marre ak Fadel comme seede. 2015 mars dañu arrêté au Congo. Congo. parce que dañ demoon pour partager ak jeunesse bi foofu suñu expérience su Y'en a marre. ñu jël si ñu avec Kalachnikov yéegal ñu ci oto wéer ñu ci miir tiimale ñu ay Kalachnikov yóbbu ñu tëj ñu ANR agence nationale de renseignement. ñu def fa ñaar ñett ñeent juróom benn fan mu am bés ma yeewu tiit. ma ne man lu muy tiit fii yàllaa fi ne ma jóg julli
ñaari raak ñaan ñu teg ci ñetti minutes ma taxaw si fenêtre bi wëlbatiku ñëw ba si Alioune Sané ne ko je sens le vent de la liberté siffler. kii raa yor la est-ce que nga tegoon ko fa. une minute après am ko fëgg. vous êtes libre. prenez vos bagages. mooy gëm yàlla wóolu yàlla parce que suñ diggante ak moom amul intermédiaire. gëm yàlla wóolu yàlla. te moo nekkoon ci ginnaaw liberté boobu. yàlla parce que dama ne. amul kenn ku intervenir. dama toog ne man ñun fii defuñu fi lu bon parce que dégguma Fadel wax lenn ci affaire taal leen dëkk bi Fadel ci li ma fàttaliku ci conférence de presse bi dane bu leen dara jaral tuur deret balaa ñoo jeexal gaa yi jël si ma ne comme que lu baax rek moo ñu fi indi sàccuñu fenuñu jaayuñu drogue jaxasewuñu ndaw ñi ak waa dëkk bi bu dee yàlla dëgg la ndeysaan lii nii ñu nekk dañ siy génn macha allah te génn muy julli ñaari rakk yàlla ñu moo tax à chaque fois amul bés bu may julli rakk yu normal yi ba pare du ma si teg ñaari rakk pour sant suñu borom suñu borom dañ koy gëm wóolu tey ñu ne la yaa ngi nii yàllaa ngi nii devant toi am ngi une minute pour wax ak moom loo koy wax. président Sénégal la koy ñaan maa ngi wax ak moom kii bugguma ko gis pour wax ak moom maa ngi wax ak moom. ne ci une minute. non bugguma une minute yi nga xamante ne bugguma wax ak moom c'est une façon de parler. non bugguma wax ak moom. lu tax bugguma wax ak moom ñu jàkkaarloo. pas jàkkaarloo mu ngi lay dégg. mais chaque jour ñun ñu mën a dégg. yàlla lenn rek laa koy ñaan sutura. bëggoon nekk président Sénégal. yàlla sutura rek laa koy ñaan parce que bu fekkee may na mu sutura. xëy na parce que sutura c'est important. léeg-léeg nit def dara internet bi wane ko. léeg-léeg nit def dara àdduna mbamb ko. ci loo xamante ne man maa ngi koy def every day. te feeñu ma ne yàlla suturaal ñu parce que ay nit kese lañ. jërëjëf. bu toog ci palais. comme bu dem ci palais. du ko ñaan yàlla. kontaan naa en tout cas. dégg naa trop bu nekk président. ci waxtaan bi ah. kontaan naa ci trop et puis jàngal na ma. bëri ah. dañ kaa mel la ci lu bëree bëri ci yow. xam nga aussi xam nga c'est-à-dire comme li may wax rek muñ toogoon tamit toute une journée di waxtaan day am njëriñ pour man et damay gëm ni noonu lay amee njëriñ tamit pour askan bi nga xamante ni am nañ chance su seetaan jotaay. merci dama leen ci jaajëfal en tout cas parce que xam naa sa temps yow. mais bëggoon naa la tëjal benn affaire. lan la woon. sa way ak si kaso. dama ñëw sa lancement jël CD bi. def ko sama oto di ñibbi. di déglu ak si kaso. sama rongoñ tuur. c'est une chanson très très forte cette chanson. merci. pour ku yàlla suturaal nga mës a dem foofu. foofu yëpp bëggoon naa ñu yaatal ci. loolu album lañ koy kese bi loolu la waaw album boobu tamit waaw war nañ ci wax en tout cas dégg naa kontaan naa ah. bu ko defee madame jox sa kaso de musuma faa dugg ramas sax mus ni ma koo def. loolu yaa ngi moom comme que yaa ngi julli. jàllaabe bi foofu. waaw. maa foog nga taay jàllaabe. waaw yéen a baaxoo. te ñu koy fay. wala jàllaabe na ko waroon nga taayee. waaw mais daal ñoo ma solo laa def te ñu koy déglu. loolu man du ma si mën a débat sama père la. waaw yow astuce nga rek astuce nga astuce. lii astuce moo la ko jox. astuce mooy lan astuce de Maya quoi. waaw astuce de Maya. xam naa ko. kii ñaari jabar la yor xaw ma ñett. ñaari jabar nga yor. man du ma wax ak xale samay affaire bi. wuy yaay yooyu.
balaa muy daw dimbali ma nga defar reer bi balaa muy daw ñu Le temps may defaraat lépp xaj. waaw incha allah artiste de yaa ngi noonu. defet kontaan naa. maa ngi tàggatoo comme d'habitude. man tey mënu ma tàggatoo. ok damay nuyu ñëpp di nuyu baale bi nga xam balaa jógee Guédiawaye Pikine di nuyu ñëpp di ñaan yàlla jàmm yàlla Sénégal. amiin tey nag dañ maa solal. ku la solal de. Tii di Jean ñu ngi koy jaajëfal donc voilà di kontaan ci dalal bi ñu dalal tey fu voilà ci kër Baba di leen jox rendez-vous ci beneen numéro incha allah jaajëf.